أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xew-xew bi nga xam ne amoon fu mu di màggal Tuuba di safar ñu sant yàlla bu baax ñu defalee jàmm bañ paase ko ci jàmm. Yàlla nañu sëriñ bi nga xam ne moo wote woon pour ñu sant la ko yàlla yàlla nañu nangul li nga xam ne lépp def nañ ko ci barke Sëriñ Tuuba. sant nga xam ne ñu ngi ko doon sant yàlla yàlla na ko defal mboolem ci li képp koo xam ne ñëwoon nga Tuuba wala nga amul yéen ñëw Tuuba yàlla na bu la ci kenn ëppale ci fay nga xam ne sëriñ bi da koy fay. li maso bu baax ñi nga xam ne dañoo des yoonu tamit ndax wax dëgg yàlla seen yéen moo nekkoon ñëw ba ci dëkk bi passé fi màgg gi buñ paree delluwaat seen njaboot yàlla nag ak jàmm nag pexeem yàlla ak dogal noonu la ko yàlla dogale kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom mu xaaral na àjjana yi gën a kawe te ñu réccu lépp lu ñoo def ci àdduna te seen njaboot tamit suñu borom def ci ñoom xolum muñ ndax lu méttee métti la seen njaboot tàggu la ne day am fu muy dem nga toog mu yàgg nga gis ci réseaux sociaux yi gis ne wax dëgg yàlla oto bi ñu duggoon mi ngi nii kat te moom bopp des na ci loolu lu méttee métti la kon ñu ngi leen di masawu baax a baax a baax. Beneen bi nag ñu bëgg a wax def benn vidéo bu ndaw rek jëme ko ci yenn ci façon nit ñi nga xam ne dañ fa am màgg gi façon bu ñu ko doon defee am ñu ci nekk di xataraayu di xaw a rey seen bopp ci di leen critique ak yu demee noonu loolu daanaka boo xoolee man sama gis-gis loolu jëru ko ndax fi ne nii bu àdduna sosoo ba léegi bépp groupe boo gis dina am ñu leen filtré di def loo xam ne nii bokkut ak la nga xam ne moo tax ñu woote wala boog ñoo koy defee ci beneen anam boo xam ne xëy na ñu koy gis dañuy jàpp ne lii bokkut ak li ñu waroon def loolu lépp tamit justice bi dëgg moom mooy suñu borom tabaraka wa taala moo ci xam kan moo ci def màggal bu jaar yoon wala bu ñu jaarul yoon. waaye li ma bëggoon a xamle foofu rek mooy lu jamono sosoo ba léegi nit ñi ñu bare dañuy def loo xam ne nii boo leen laajoon lii nga xam ne mooy xew-xew bi lan moo ko tax a jóg xamuñ par exemple tey màggal gi am na ñoo xam ne boo leen laajoon ñu leen màggal gi lan moo ko tax a jóg mënuñu la ko wax xamuñu ko. léegi nag magum jamono bu dee li ko tax a jóg moom xamu ko daanaka la muy def moom daanaka jëru sax di ko jéem a àtte ndax màggal gi xëyut xëy rek am Sëriñ Tuubaa dafa am fu mu jaar lu bare mu def ko ci ay coono bi mu demee ba suñu borom ne ko sa coono yi nga toogoon yëpp suñu borom dindi na la ko tey bis fii ba li des ci sa àdduna yëpp ak ba ci àllaaxira maanaam ay xewul rek nga gis ak may ko may yoo xam ne nii musu ko may kenn yàgg na ko wax ci ay mbindam bi ci gën a siiw itam nekk jawru ñu bari xam nañ ko ay xaadallahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkin lu mus ta nekk may na ma ko te dootu nekk xam nga loolu rek bu ñu ko may ko yàlla defal cant gu rëy da ko moo lay war te moom la sëriñ bi woote bu ko defee nag ñu bari ñi nga xam ne dañuy ba ci dëkk bi ñuy def yeneen ñooñu da ngay jàpp ne ñoom li ñuy def dañ ko xamul rek man loolu laa ko jàpp dañoo xamut moo tax ñuy doxale noonu te nit koo xam ne dafa bari xaalis ba noppi yor téer mën a ñëw tamit maanaam pour nga tere ko sañ si moom day jafe loolu moom du yomb loolu moom kenn du ko mën. Te loolu tamit boo gisee ñoom ñuy def li tax mu réussir mooy dafa am ñoo xam ne ñu bari ci nit ñi dañoo ànd dañ ci ànd ak ñoom ba pare sax da ngay gis koo xam ne day jaral mu dem ba àgg fa naan ko li nga def nii la nit ñi dañuy bari wax te fekk ne wax dëgg yàlla nag moom kenn waxut ak moom waaye moom mooy dem ngir di ko dëggalal ak di ko wane ne lii mën nga ko def lii wàññiwu dara nangam naa wàññi dara wala wàññi dara nag moom suñu borom rek moo xam waaye suñ ko baabu ni wax ne noonu la santaane màgg gi moom bokk na ci bernde maa li tam la ci ginaar ba ci gileem wax na ko wax na tamit ne buñ demee ba ci digg bëccëg gi buñ demee ba ci yoroor gi ci la màggal gi nekk foofu nag jàng alxuraan ak salaatu ala nabi ak xasida ak lu waay man loolu santaan nañ ko fa lool waaye da ngay gis ñoo xam ne bu mbay mi la ñuy toog ba yooyu yëpp dañ ko teg ne loolu wax dëgg yàlla jékkul jaarut kon nag xëy na loolu lañu amoon ci vidéo bi dañ koy gàttal rek duñ koy guddal loolu lañ bëggoon a laabiré nit ñi rek ñu xam ne ñu bari ñuy def boo leen laajoon màggal gi la ko war xamuñu ko kon ñooñu jëruñu xuloo jëruñu attaqué jëruñu xeex te yaakaar naa ne képp jàpp ne coowal màggal gi ñoom dañ ko téye da ngaa xool ñi nga xam ne xëy na ñoo leen gis waaye ñi gën a amoon sa parti ñi nga xam ne ñoo yor ay canaux ak ay réseaux sociaux ak ay télévision classique yooyu ñoom demuñu foofu ñoom dañoo ci l'essentiel màggal gi lañ ñëw kon nag loolu moom yaakaar naa ñi nga xam naa ñi ñëwër bés bi dañoo xëy na ñoom ñoo bëgg a xool foofu rek waaye màggal gi moom surtout kenn mënut a yóbbu bés bi ku dul li nga xam ne fi la fi toogal suñu tubaab fi mu nekk ak li ko wër rek ak yu am solo yooyu ñuy def foofu moom toujours fi la yëf yi nekk ku bëgg a gis leneen nag kenn mënu ci dara nit moom bu jaaxaanee ba pare ne gisuma jant bi kenn mënul ko dara kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a leeral ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan ngeen wéy di amal ci seen bi waaye di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne suñu bi digg na ci màggal gi rek suñu borom defal ñu ko ci barke suñu tubaab yokk suñu xewal bu déwénee ñu gën ko jekku di sant bu baax gërëm ñi nga xam ne daloo lañ fii ci kër gi nag ñu jógee fa ba géejawaay dëgg yàlla ak ay pik nag yooyu ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay bi ak see
daanaka xaw tuuti boo defu noonu daal ñun ñu fi dëkk sax ñu danañu ko def ñun ndax ñoom passé bi ñu àndal ak duñu nangoo bàyyi kenn dara bokk ñoo gan ñi nga xam dañ ñëw rek toog benn place loolu ñu la ko laaj ñoom moom dañuy ànd ak yow liggéey bi te ba yow mi dëkk fii sax boo defu ndànk ñu yóbbal la ko kon nag ñooñu moom ok na amul seen fay ñoom nag li tax ñu koy def xam nañ ko sëriñ bi tax ñu koy def kon nag sëriñ bi moom lañ leen bàyyi ñun amuñ seen fay sëriñ bi moo leen di fay waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu